moo gën gone ko nga xam ne bii day yàq te it ba ñuy wate ca biir daara ja ba ñuy wate ca biir daara ja te xam naa gone na fi mag mi jóg na fa màggat dafa màggat ma ne leen wax ngeen ko waaye da ngeen ko réccu mag mu ànd akum xelam di liggéey na ko gone yi bàyyi mu liggéey mag dana tëdd di seen lu sori gone taxaw du seen la mag may seen mag jar naa ba ci dëkk mag mu nga xam ne bii day defar waaye mag mu yàq moom jëru bàyyi ci dëkk gone ko yàq moo jar a jëli ci dëkk dégg nga te gone gii fi nekk gone ko yàq la te fi mu jëmee réew mi wala yasim doomu aadama bi nga xamoon kenn du ko sañalu carte ndax ci yoonu bon képp la bëgg a dugal réew mi te it lii may wax nii am na yu bari yoo xam ne bii taxaw ñun nañ ko ci kii bi ah bis boo majorité ca assemblée nationale li mu taxaw ñun lépp dana ko taxawal ci réew mi te kenn du ko sañ a bañ moo tax nga xam ne bii kenn ku ci nekk saw carte da ngaa war a seet ka nga koy sànnil koo xam ne bii maanaam jëmee ci réew mi ci musiba waaw lii man maa ko wax dégg nga waaw te it am na loo xam ne bii ba bii doo ko toog wax naa ko te xam naa fii ne leen Touba yoroon sa xeex Serigne Touba moom mii ci la bokk te Serigne Touba li sama ko ñoroon moo ko tax a sonn kon ku dem ba ne nañ ca jàkka yi nañ ca daara yi ah noonu Serigne Touba nga jullit yi bu ñu ñëwanteeti ah bu ñu joxanteeti loxo bu ñu ñëwanteeti ah ku contre l'islam la kuy daane l'islam nga waaye yëkkati woo l'islam man maa ko wax